Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ci 20 candidats yi Sénégalais yi lay interpellé ñi ngi toog seen kër yi di seetaan te yàlla tax kenn moo ci gën a wóor que ni moo mën a gagné élection yi contre Benno Bokk Yaakaar mi ngi tudd Bassirou Diomaye Faye c'est la réalité may seet film bi keroog sax dama toog ma ne damay imaginer Bassirou Diomaye Faye kii sort bu génn ci cellule am dem di def passation ak président Macky Sall may imaginer film boobu what a movie man quel film te film boobu bu ñu waxaat dëgg rek te yàlla tax ba ci dernier jour report yi film boobu scénario boobu c'était plus que possible dëgg la yàlla bëgg est-ce que Karim Wade moo tax ñu dàq élection yi est-ce que le fait que Amadou Ba ne soit pas prêt parewul moo tax ñu dàq àndukaay wala est-ce que pour président Macky Sall passation de kii boobu ak nu mu tudd passation de pouvoir ak Bassirou Diomaye Faye moo ko tere nelaw ça c'est une réalité te ñun nit ñi Sénégal di jàng xam nga ñun man j'aime bien man sama conscience daf ma neex te moom lay fanaanoo chaque jour dama ne damay jël opportunité ma sol sama yére ma toog ma def sama micro may wax sama aqulaay taala ma bañ a far mais may constater tey wax li nga xam ni moom laa seetlu tey yàlla tax ku ci gis sa bopp yaa xam ku mu neexul yaa xam ku mu gëmul yaa xam mais man wu gëm sama conviction la man la engagé te Sénégal la ñu nekk fii mën nañu ne gars yi sondage am na mais man tout le temps man télé laay liggéey damay produire émission yi gën a mag Sénégal yi si gën a mag macha allah je touche du bois yi fi gën a mag man Bouba Ndour mi maa koy produire waaw c'est la réalité donc xam naa lan mooy musique bi ma ci nekkee dama doon def album yi gën a mag morceau yi gën a dox donc xam naa luy dox luy dugg ci kër yi lu nit ci bëgg ak lu nit ci bañ soxlawuma sax institut de sondage pour xam lan la température bi mais ku wéet sa kër xam nga température bi doon xeeñ à deux jours des élections mooy que ku ñu ne woon Bassirou Diomaye Faye à midi gagné na élection yi doo ko weddi c'est la réalité dugg leen ci biir kër yi interroger leen seen ñi leen di liggéeyal seen xarit yi seen soxna yi c'est une réalité est-ce que man tey jii nii boo ma ne woon lan moo tax ñu toxal élection yi loolu laay wax pour man Karim Wade c'est un prétexte rien d'autre pour man Rose Wardini c'est un prétexte rien d'autre mais la vraie peur te du waxu ko far waxu ko constaté la mooy que tey jii nii ki ngay bañ mu nekk candidat parce que dañu dund 2023 ba léegi ñun ñëpp ñu souffrir si il faut ñu delluwaat yëpp ñu teg ci kii bi ñu dund fi Adji Sarr ak Ousmane Sonko ban Sénégalais moo gëm ni Ousmane Sonko dafa violer Adji Sarr c'est une question fondamentale kan moo ko gëm te yàlla tax kan moo gëm ni problème mu Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko mën na tax Ousmane Sonko bañ a nekk candidat tey yàlla tax yow ngay xeex ak nit gi ombram maanaam takkandeeram nan la gagné nekk ci yoonu presque gagné c'est la température te loolu ku ko wax du far de dama jël 20 candidats yi ku ne ma peser la